chaîne internet ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz Sen TV xam naa namoon nañ leen lool waaye on est de retour ñëwaat nañ bu ko defee rek tey nag dañu koy dooree ci mbir moo xam ne mbir la mu doy waar xam naa sax tey ci lañ bëgg a taxaw nag def ci benn taxaw seetlu rek benn jàngat boo xam ni li gën a tax ñu taxaw ci sax mooy démb li ñu gis benn chroniqueur mu def ko ci di indi ay leeral wala sax dresser ab liste di wax ñaata nit ñoo ñàkk seen bakkan ci Sénégal ci janvier bi ñu nekk ñoo xam ni c'est-à-dire doomu aadama mu jëfandikoo dooleem ngir faat seen bakkan loolu yi nag mu nekk liste boo xam ni liste la bu gudd lool ndaxte mën nañu wax ni toll na ci 20 personnes yoo xam ni mën nañu wax ni ku nekk ci ñoom ñaar ku nekk ci ñoom ñoo ñii rek doomu aadama boo xam ni nit la comme yow moo jël sa bakkan daal lay faat li ci gën a ràññeeku nag yaakaar naa ñaar yi lay doon muy Diarou Sow di Malika ak Yuma Ndiaye de Touba yooyu sax mën nañ ci taxaw def ci am taxaw seetlu tuuti rek muy l'affaire Diarou Sow ab xale bu jigéen boo xam ni ay atam mi ngi toll ci entre 12 et 13 ab xale bu góor boo xam ne am na 35 ans daal di koy jàpp daal di koy violer wala sax bu dee test viol bi aussi daal nañ koy dindi waaye rek bëggoon a àgg ci kawam parce que tentative bi am na comme ni ñu ko waxee ba pare daal di faat bakkanam ñoo xam ni dafa nekkoon sous l'emprise de drogue wala sax benn stupéfiant boo xam jëloon na ko loolu yi taxoon Diarou Sow daal di ñàkk bakkanam mu nekkoon nag loo xam ni daanaka moom lañ tijjee at mi mu nekkoon mbir boo xam ni nag Sénégal yi yëpp la metti woon ñëpp ñoo ci amoon ab taxawaay boo xam ni ku ci nekk doon nga ci wane méttit waaye am na noo ci taxawee woon ngir wane métti goo xam ne mbir moom mi métti na la ko muy l'affaire Diarou Sow l'affaire mu yaakaar naa ni ñun ñëpp wax nañ ci waxaat ci mu nekk mbir boo xam ne mbir la bu doy waar ñu commencé ko at mi mu nekk commencement bu métti lool nekk commencement bu tàngoon jër ci li nga xam ne ñoo di sénégalais yi nekk c'est-à-dire nekkoon mbir mu doy waar moo xam ne mooy l'affaire Diarou Sow yaakaar naa ni li ci xewoon lépp xam nañ ko ki nga xam ni moo ko faat ñu dem sax ba wax ni kooku ak doomi maanaam Diarou Sow ak doomi kooku ñoo doon ànd mu nekk mbir moo xam ne mbir la bu metti woon lool famem wax ay yaayam ñëpp wax ci boobule mbir jàpp naa ni bariwul lu ñuy gis violence yu mel noonu c'est-à-dire violence yu mel noonu xeet violence yu mel noonu jàpp xale bu ndaw bu am 12 ans nga faat ko yegg ci kawam wala nga bëggoon a yegg ci kawam mu jig nga faat ko ba pare gaañ ko mu nekkoon mbiru doy waar loolu moo nekkoon l'affaire Diarou Sow beneen bi ci topp mën nañu wax la xew ci Njagañaaw koo xam ni dañ ni frère am moom moo faat bakkanam loolu aussi yaakaar naa mbir la boo xam ni mbir la bu siiwoon mu xewoon ca Njagañaaw nekk mbir boo xam ne tamit mbir bu doy waar la lu mel noonu dañ ko seetluwaat ca Goudiry tamit ni lu mel noonu am na fa muy am meurtre boo xam ne aussi lu juróon coow la ci réewum Sénégal même bu dee ni yi ni wax yëpp nag buñ ko comparé à l'affaire Diarou Sow moom da nga naan wax dëgg yàlla lu doy waar lay doon daal lu doy waar lay doon ca Medina Fall boo fa demee ca Thiès nag moom mën nañu wax ne daanaka ci liste bi sax ñoo raw gàddu gi ñoo jël raw gàddu gi parce que ñu ëppale ci liste bi boo demee ca Medina Fall ca Thiès am na deux meurtres yoo xam ne amoon na fa ca Medina Fall nekk ca Thiès nga dem ca Touba Ngomène un homme de 65 ans ñu daal di koy rey bu ci façon bu doy waar ca Touba Ngomène nga dem ca Ngaparu ñu faat fa bakkanu benn téyeer moom tamit loolu yi tamit nekk mbir boo xam ni mbir la bu doy waar lool jour combat Zarko Gris Bordeaux comme ni ngeen ko xamee am koo xam ni ñàkk na ci bakkanam ca Samsam 3 ku ñuy wax Moustapha Sy kooki frère am daal di koy rey yaayam sax génnoon na ci indi ay leeral di wax fi nga xam ne doomam yi ñu faat taxawoon na ko ma am ñaar ñoo xam ni mën nañu wax ni ay frère lañ de même père même mère kenn ki daal di faat bakkanu kaneen ki loolu lii di lu doy waar maam c'est-à-dire nit koo xam yaa ko war a protéger yow yaa faat bakkanam c'est-à-dire sa frère kan moo ko faat ñu ni frère am maanaam nga xam ni yow yaay ji day ñàkk doomam bi nga xam ni dee na ñàkkaat beneen doomam bi nga xam ne moo faate parce que faate dañ ko jël ñu yóbbu ko ci yoon te même bu ñu ko yóbbuwul ci yoon tamit maanaam doy waar goo xam ni considération bi fam bi doon am ci moom doo ko mën a amati ci moom mu nekk mbir mu doy waar nga ñëw fii ci Touba lu doy waar daal fii xew loolu moom jàpp naa ni bokk na ci mbir yi gën a doy waar ci Touba gii la fi xewoon soriwul dara tout près côté Corniche Belel bi
benn xale bu jigéen bu doon duyoo ci turu Yuma Njaay boo frère am daal di faat bakkanam ginnaaw ba ñu indi ay coow gars yi di wax naan waaw dafa amoon wéra di xel coow yu bari juddu ci mais ay parents Yuma Njaay daal dinañuy génnoon def ab sorte leeral daan ni loolu yëpp dara amu ci mais ki nga xam ne moo faat nag waaye juróom nee na dafa am wéra di xel ñun ñii suñ journaliste déplacé na dem ba kër ga nga xam ne fa la mbir bi am ngir borom këram diglu ko ak ña fa nekk waaye nanguñu woon a wax waaye nag loolu ça peut se comprendre situation yi ni mu demee woon naka wax gi moom luñ mën a comprendre la waaye daal ci Touba fii moom am na ab xale bu jigéen bu yuyoo ci tur Yuma Njaay boo xam ne moom mi tamit faatoon nañ bakkanam ci ay situation yu doy waar ci xëccoo ab père rek muy père yi ñu toonnee mbari di ba jàppante am fi ñu daal di fàtt li nga xam ni moo di bakkanam mu nekkoon mbir boo xam ni mbir bu doy waar la mbir bu métti woon la ci population bi nga xam ñoo nekk ci Touba waaye mbir bu métti woon la même ci famille Yuma Njaay mais métti ci képp koo xam ne rek nit nga am xol di xalaat mu nekkoon mbir bu doy waar ñu dem ca Kaffrine Escale ab sàmmkat boo xam ni dañ ko daal di faat bakkanam foofu tamit sa jàppante boo xam ne amoon na fa nga demaat ca Thiès ba tey nee naa la Thiès moom moo jël raw gàddu gi ab maçon boo xam ne ab mine baram moom moo faat bakkanam allahu akbar nga ñëwaat Dakar dem Thiès boo demee Thiès nga ñëwaat yëmbal boog Dakar bu ñëwaatee yëmbal Dakar ku ñu naan Moustapha Dieng kooku itam faat nañ bakkanam ci ab match boo xam match yu nawetaan la woon yaakaar naa match yu nawetaan yi mu ngi ci gis violence yu mel noonu bari na mais loo xam ni yow activité des vacances la vacances mooy ñëw ngeen war a ka fóoree daje mais violence yi ñu ciy gis bokk na ci activité yi ëpp violence ci Sénégal bokk na ci activité yi gën a métti ñu bari sax ñëwee wuñ dem li nga xam ne moo di nawetaan Moustapha Dieng ñu faat bakkanam ci ay match nawetaan mu nekk mbir mu doy waar ci Sénégal nga dem ca Linguère ab xale bu jigéen boo xam ni jëkkëram moo ko rey ba dara koy daggate loolu tamit mbir mu doy waar xew ca Linguère mbir mu mii ca Linguère la xew nekk mbir moo xam ni mbir mu doy waar la nga dem ca Koungheul ku ñu naan Babacar Diack moom mi tamit ñu daal di koy rey mu nekk mbir mu doy waar tamit foofee ca Koungheul nga dem kër Maam Maram Sow ca Thiès ba tey Thiès moom nee naa la mbir mi maanaam fa la mbir wulee ñaay bu dee Ngole Sow ma nga dëkk ca Louga Ngole Sow moom tam dañ koo rey nga dem Koungheul ñu daal fay rey Babacar Ndiak Ngole Sow ca Louga Babacar Ndiak ca Koungheul nga dem kër Maam Morom Sow ca Thiès un homme boo xam dañu faat bakkanam moom tamit nga dem ca Xombal am na kenn koo xam ne jël nañ bakkanam nga dem ca Jëppal ku naan Cheikh Bamba Ndiaye kooku tamit mu génn àdduna ci ay conditions yu doy waar ba ca Goudiri bi ma doon wax ab koo xam ni boo peeram moo ko jël du ko ci ab fosse septique pour lan parce que yaayam ci situation yi la juddoo wala xeet yooyu noonu c'est-à-dire nekk ay mbir yu bari yoo xam ni nag ci liñ fi lim nii yëpp ci mois de janvier bi la am c'est-à-dire liñ fi lim nii yëpp ci mois de janvier bi la nit ñoo ñuy ñàkk seen bakkan loolu yi nag ab jàngat bañ ci war a am mooy ana lan moo tax ci benn weer ñu rey ci lu toll noonu ci ay sénégalais ci benn weer c'est-à-dire ci benn weer sénégalais yi di dee gu doy waar ci lan dañ koo faat dañ ko doon jéem a faat dañ koo jàmpaaka dañ koo bëmax dañ koo dóor mu dee dañ koo def nangam violence boobu pourquoi parce que mën nañ toog fi ñu wax ni faaw ñu demaat ci li ñuy wax peine de mort ku jël bakkan ñu jël sa bakkan an nafsu bin nafsi ana nafsa bin nafsi wala ayna bil ayni c'est-à-dire faw ñu jublu ci ku faat bakkan ñu faat sa bakkan loolu li fekk amuñu ko li fekk amuñu loolu li fekk defuñu ko c'est-à-dire mënuñu am saafara ci yooyu lay jàngoo la parce que nit ñi aussi ñu bari ci ñoom le fait que ñu xam ne bu ñu ko defee dara du leen ci fekk rek wala li leen ci fekk mooy kaso la ñuy dugg bu ñu tëddee benn 10 ans benn 15 ans après dañuy génnaat dañu naan non garaawul am na ñoo xam ne seen situation yi ñuy dund ci biti daanaka dugg kaso sax moo koy gën a neex ci ñoom donc ñooñu faat bakkan nañu ko def muy dara donc en tout cas liste boobu lañ leen indiloon tey ngir dressé leen ko mu nekk nag mbir mu doy waar moo xam ni jàpp naa ne ci réew mu toll nii réewum Sénégal kilifa yi war nañ jug war nañ gën a am ab taxawaay bu am solo ngir mën a indi ay saafara ci jàngoro yi parce que jàngoro yu rëy la nag dara gënta nekk jàngoro ay nit yoo xam ne dañuy reyante faat bakkan maanaam benn weer ñu ne la rey nañ ci 20 personnes mais loolu c'est non loolu dafa bari trop dafa bari benn weer ñu la rey nañ ci 20 personnes loolu dafa bari
maanaam loolu yàlla nañ ci yàlla musal mais loolu maam ku ko defoon am at dafay toll ci 240 am at ba doon def weer bu nekk nga jël 20 ci benn mbir moom su at mi matee dafay mat 240 loolu dafa bari donc lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax di leen jaajëfal ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz SN TV di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube te activer cloche de notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf.